سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي شمر وكن للعلم دوما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. mbokk yi ñu seetaan dañu déglu fii ci Star TV ñu ngi leen di gërëm di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. seen programme yi jàng sa diine la ñu dellu si waat fii tey ngir continuer programme bi fi ñu ko yeewoon. ñu ngi ko yeewoon ci taalifkat bi di wax ne yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam Muhammad ci la yàlla tëjee nag ak yónnenti yaa tëjee ci itam keneen ku mu yónni pour waare mu jóge ci moom di waare tukki ci yàlla ak ku ñuy solo tëj na daal ak yónnenti yaa ak solo ak keneen kuy ñëw di wax ne yàlla moo ma ebal pour ma ñëw waare leen. tëj googu nag mu ngi ko tëjee ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nabiyyihi ki nga xam ne mooy ab yónnentam sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad daal ba mu ñëwee gannaaw ko nag keneen ku ñëwati nag ne kuñ yónni la wala kuñ solo la wala ku yàlla ebal pour muy waale la nag ñu ne ko déedéet. fa ja'alahu axiral mursalin mu def ko nag mu mujj ci ñi muy yónni ba mu doore di yónni ba mu soob ko mu tëjee ko nag Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. ba mu ko yónnee nag la tëj buntab yónnent dootul yónneti keneen gannaaw ba mu ko defee mu mujj ci yónnent yi daf ko def itam mu nekk bashiran di koo xam ne day bëggal képp koo xam ne gëm na ko topp ko di def lu baax mu di la kontaanloo xiiwal ak yiw ga ngay ami ëllëg ci suñ borom subhaanahu wa taala ndaxam fii ci àdduna sax ndax yàlla wax na ne ñi nga xam ne dañ gëm yàlla ñu góor ak ñu jigéen di def lu baax yàlla dana leen préparer dund gu teey fii ci àdduna bu ëllëgee itam mu baaxee leen xiiwal mu def ko mu doon bashiran di bégal ñëpp ñi nga xam ne gëm nañ ko topp ko mu di leen kontaan loo ci mel noonu le wa nadiran muy jàjji di waare itam ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ko bañ a gëm seen xol nga dëgër ñu jox ko gannaaw ñooñu itam dañ leen waare de yéen a ngi bañ a gëm de waaye nag ku gëmut yàlla nangam ak nangam comme ni mu amee ci yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam béglekat la loolu ko yàlla def doon itam jàjjikat koo xam ne day tiital doomi aadama yi nga xam ne bañ nañ koo gëm di leen ragalloo yoon wiñ soobu woon leen ne yoonu lëndëm la yoon wu jafe la yoon wu doy waar la. wa daa'iyan ila allah mu def ko tam mu doon ootekat jëmee ci yàlla oote wut jëmee ci boppam sallallahu alayhi wa sallam oote wut jëmee ci ay maamam oote wut jëmee ci famim oote wut jëmee ci xeetam waaye day woote jëmee ci yàlla. loolu rot na ci alquran ay yoon yu bari yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wone ni ko yàlla defee ootekat jëmee ci moom. yàlla wax ci alquranul karim ni ko qul haadihi sabili ad'u ila allahi ala basiratin ana wa man ittabaani. waaw lii mooy suma yoon wi nga xam ne maa ngi ciy oote jëm ci yàlla dañu ko wax ne ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana ooteel jëmee ci sa yoon yàlla loolu mooy liggéeyam noonu la ko yàlla def ba mu ko defee mu doon béglekat def ko mu doon jàjjikat di tiitle ñi nga xam ne dañuy moy daf ko def itam muy oote jëmee ci yoonam. waaw mu doon koo xam ne képp kuy woote sallallahu alayhi wa sallam moo la jiite waaw comme ca egg kenn du ko ca jot sallallahu alayhi wa sallam. wa siraajan mu def ko lamp wala jant bu leer nañ waaw mu niiran waaw bu leer boo xam ne day gindi xol yi sallallahu alayhi wa sallam leer la ab lamp la bu leer nañ di gindi xoli jaam ñi nga xam ne yàlla suñu borom subhaanahu wa taala nar na ci ñoom gindeeku. loolu luñ war a bàyyi xel la ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam oote woon mukk jëmee ci lëndëm oote woon mukk jëmee ci mooy yàlla oote woon mukk jëmee ci bokkaale oote woon mukk uutal yàlla ndend waliyaadu billah. yàlla daf ko def mu doon lamp boo xam ne lamp bu leer nañ la moo tax ñi nga xam ne ñoom la dundal jamono ba mu leen fi bàyyee nettali nañ ne moom day dem na waaye mu ngi ñu fi bàyyi nag ci aw xàll wu yaatoo doon yoon wu leer ba mel ni guddi geeg bëccëg yi yoon woowu doo ko mun a xàmmee
bu guddee nga foog ne bëccëg la, bu bëccëgee nga foog ne guddi la, bu bëccëgee nga xam ne guddi bëccëg la. bëccëg ba guddi ga, ndax guddi rek mooy lëndëm ba, ndax bëccëg du lëndëm, waaye doo mën a xàmmee guddi ga ak bëccëg ba. bon yépp leer la, guddi ga leer la, ni nga xamee ne bëccëg ba itam leer la. mu ne mu ngi leen bàyyi ci xàll wu rëy woowale. ku jàdd yoon daal ne gisoo yoon wi ba jàdd, kooka moom dafa foñ rek. waaw dafa doon koo xam ne xolam a jeng rek, moo ku nit ku jeng la. waaye yoon wi mu fi bàyyee moom nee na yoon wu leer naññi la, yoon wu yaatu la, yoon wu set la, yoon wu leer la woo xam ne bëccëg baa nga leer, guddi gaa nga leer ba doo xàmmee guddi gaa ak bëccëg. moom yàlla moomu suñ borom subhanahu wa taala gannaaw bi mu yónnee yónnent bi sallallahu alayhi wasallam def ko nii emut ca, wa anzala alayhi kitaabahu alhakim. mu wàccee nag ci kaw yónnent boobule sallallahu alayhi wa sallam téeréem ba moom yàlla, téere ba nga xam ne téere bu xereñ la, ndax téere ba wax yàlla la suñ borom subhanahu wa taala. mu dëxañ ci ay santaaneem, dëxañ ci ay tereem, waaye mu def ca shariam lépp li nga xam ne moom la nar bëgg ko ci xeet wi te sant leen ko. ottandi ko loolu itam lépp loo xam ne bëggul ko te aaye leen ko, mu dëxañ ko ca téere boobule. téere boobu bon luñ war a xam la, luñ war a gëm ne ca yàlla la tukkee, lépp ca yàlla la tukkee. yàlla mooy ki ko wax, moo ko wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wa anzala alayhi kitaabahu al-hakim. waaw téere ba doon téere boo xam ne téere bu doy waar, téere bu yéeme, téere bu kéemtaan la. waxtu woo ko jàngee yëg ca lu ees looy door a yëg. waxtu wu ko nit ñi settantalee génnee ci ay ndàmb yoo xam ne ñu ngi koy door a génnee léegi. mu doon téere boo xam ne téere bu doy waar la, buy tegtale waxtu wu ne lii moom waxi suñ borom bi la subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy al alimul xabir. wa sharaha bihi diinahu alqawim. moom yàlla suñ borom subhanahu wa taala ci téere bii nga xam ne moom la wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ca nag biral saraaca lépp loo xam ne mooy diineem te mooy yoon wi ñuy jaar pour jaamu ko, yoon wi ñuy jaar pour def ay santaaneem, wala yoon wi ñuy jaar ngir moytu ay tereem, yépp def na ko ca biir téere boobu. sharaha bihi diinahu alqawim. lépp loo soxla ci diine daxañ na ko ca téere ba, leeral ko fa, biral ko fa, saraa ko fa. bon loolu itam ñaareeli mbir la moo xam ne dina def jaam bi gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu fonk alquran. bu njëkk bi mooy ne yàllaa ko wàccee ci moom, mu doon téere boo xam ne téere bu am dayo la, ndax mu nga tukkee ca yàlla suñu borom subhanahu wa taala. ñaareel bi mooy ne yàlla saraana ca lépp loo xam ne mooy diineem jim soxla, te wax na ne inna diina inda allahi lislaam. lislaam lépp kon mu ngi ca biir téere boobale yàlla suñu borom subhanahu wa taala sara ko fa. wa hada bihi siraat al mustaqim. téere boobale ci la jubalee jëmee ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wu jub xocc wi, mooy siraat al mustaqim. nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la jaar ommat ca ñam doon ommat ñëpp ba jooni yàlla tey ku jub ku ne ca yoon woowale ngay jaar, te moom la ñu ooyee siraat al mustaqim. yàlla itteel gum ko itteel ngir jaam ñi jaar ci yoon wa, ndax loola mooy ngërmandeem, loola mooy lu baax. te mu yërëm ñu yërmandeem rëy ci ñun rawatina xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu wàccee ñu saar woo xam ne bër bu set ñu jàng ko ay yoon yu bëree bëri ci suñuy julleeg ci suñuy lu nekk ñu cay wax ihdina siraat al mustaqim. waaw yàlla nga ñu jubal yoon wi nga xam ne mooy siraat al mustaqim. siraat al mustaqim nag mooy alquranul karim. waaw moom la wax wa hada bihi as-siraat al mustaqim. yoon wii nga xam ne mooy yoon wu jub wi mooy njub te mooy siraat al mustaqim, mu ngi ko jubalee ci alquranul karim. ku bëgg siraat al mustaqim foog nga jaar ci alquranul karim, foog nga topp alquranul karim, foog nga jàng alquranul karim, xam lam wax, santaane ya nga nekk ca tere nga bàyyi ko. loolu bon luñ war a gëm la. bañ gëmee ne dootu yónni kenn gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, melokaan yam ko def ñu gëm ko. gëm ne moo wàccee ci moom alquran, gëm ne saraana diineem ji yëpp ci alquranul karim, gëm ne alquran mooy jubal jëmee ci as-siraat al mustaqim,
bokk na ci itam ñu war a gëm ne anna saata atiya saa day mu ngi ñëw de waaw firee ko bés pénc firee ko àllaaxira firee ko fu ñuy dajee yàlla saa la mu ngi ñëw waaw bés la boo xam ne wala waxtu la boo xam ne mu ngi ci kanam di ñëw mu ngi ñëw wa anna saata atiyatun loolu képp koo xam ne gëm nga lislaam wala ab jullit nga war ngaa gëm ne saa mu ngi ñëw ndax yàlla su borom subhaanahu wa taala moo ko leeral ci alquran ji nga xam ne moom la wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te wax la ne te firi ci diineem ji yëpp itam jubalee ci siraatal mustaqim wax na ca ne siraat mu ngi ñëw amul sikki sàkk waaw amul ñaari xel amul dengi ne siraat a ngi saa am ngay ñëw saa am ngay ñëw loolu kon war nañ koo gëm wa anna saa atiya wa anna saata atiyatun ne saa am ngay ñëw mooy bés bi ñuy war a dajeek suñu borom subhanahu wa taala bés bi nga xam ne mooy bési xisaab bés bi nga xam ne mooy taxaw ci kanam yàlla suñu borom subhanahu wa taala bés bi yàlla di régler jaamam ñi te loola du ko jël benn coono subhanahu wa taala mu régler leen ñay dem ajjana yàlla nañ ci yàlla boole ñay dem safara yàlla nañ ci yàlla musal loolu waxtu la woo xam ne mu ngi ñëw war doomi aadama war na koo gëm lam koy jëriñ nag mooy bàyyiloo ko xel loolay ñëw noonu bu mu ko fekk mukk ci lu yàlla buggut mukk wala nga wax ne na fexe loola di ñëw mu bu ko gëmee na fexe loola fekk ko muy def lu baax boo ci jël baax na bu mu la fekk ngay def lu bon soo ko jëlee noonu di nga def lu baax na lay fekk ngay def lu baax boo ko jëlee noonu itam dina la fekk ngay def lu baax bon loolu mooy njëriñ ñi gëm ne saa am ngi ñëw te yàlla suñu borom subhanahu wa taala wax na ko ci alquran al karim wax ko ci ay anam yu bëri nii ko góor gi tuddee sax borom taalif téere bi ne wa anna saata atiyatun waxee na ko noonu ci alquran al karim ne saa am ngi ñëw wax na si ci suura ne iqtarabati saa waaw saa day jege na lool sax comme jege see na nag luy jege mooy mu ngi ñëw itam loolu benn bi la rek benn anam gi la lii jege mooy liy ñëw nekkul ni yaa ko jege waaye moom mooy ñëw inna saa atiya moom mu ngi ñëw comme mu ngi ñëw war nga ko bàyyi xel ma di ko feddali di wax ne war nga ko bàyyi xel bum la fekk mukk ci lu ñaaw wala nga ne kat saa a ngi ñëw naa góorgóorlu sax ci lu baax ba mu fekk ma ci lu baax nee na laa rayba fiha amul benn sikki sàkk ci ne saa am ngi ñëw doomi aadama warta am ñaari xel ci loolu ndax am na jëmmi jamono joo xam ne newutoon fii mu ne ci àdduna fii di fi def lim fiy def di dund di wax di dem di ñëw di man di télé am na jëmmi jamono joo xam ne new fi jamono jot mu ñëw fi bon jamono dana jot mu jóge ko fi ki ko fi indi te new fi woon bàyyi ko fi diir bu ko ne di nga fi jógee loolu moom wax dëgg yàlla xanaa xel mu jeng lool de waaye bu loolu boromam war na koo gëm bu ko waxu ne yàlla nee na yonent bi nee na sax sallallahu alayhi wa sallam war naa gëm ne am na diir nekku fi ab diir mu ngi fi ab diir dana fi jógee ko loolu moom xelam war naa egg ak moom ci loola looloo tax yàlla suñu borom subhanahu wa taala bu nit ki jengee itam waaye mu ngi koy wan ne nag saa mii ak ñëwam moom sawaa on am nga ci ñaari xel wala amuloo ci ñaari xel naa ne la wóor ne moom ak ñëwam moom amul ñaari xel moom yow kay yaay dem di ñëw waaye saa am moom ne mu ngi ñëw moom lu sax la loo xam ne amul déngi amul sikki sàkka amul ñaari xel loolu itam ñu gëm ko gëm gi lim ñuy jëriñ mooy sax ci lu baax ottande ko lu ñaaw sax ci santaane yàlla bàyyi tere yàlla jàpp ci alquran roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di def lim santaane di bàyyi lim tere war nañu bokk ci li ñuy gëm itam wa anna allaha yabaathu man yamut ne yàlla képp koo xam ne dee na doon dund fii ci àdduna ba dee ñu gas suul wala amul sax bàmmeel ngir xew-xew nam dee waaye lu ci mën a nekk lu doon dund la fii dee ab jullit war naa gëm ne loola dee noona yàlla dana ko dekkal anna allaha yabaathu man yamut képp ku dee yàlla dina la dekkal dana la joxaat ruux nga génn dajeeg moom ndax
nga lay li nga fi doon def mu laaj la ko te moo la ko gën a xam nga seede sa bopp ci li nga fi doon def waaw ku nekk war naa gëm loola ne dajee boobu dana am loolu tax saa di ñëw bu saa ñëwee borom dekki bu dekkee dajeeg boromam mu laaj ko loo xam ne moom moo ko gën a xam ci ay anam sax am na anam gu ñëw ci alquran ne daf koy wax ne sa téere ngóog waaw téere baa ngi noonu ubbil nga jàng ñu lonkal la ko ci sa baat ne la ubbil sa téere nga jàng tey yaay régler sa bopp waaw nga ubbi téere ba jàng la nga fa def yëpp ba nga fi ne ba keroog nga jógee fi da nga ko fekk ci téere boobu de bon gëm ne képp ku dee dina dekki loolu itam lim lay jëriñ mooy nga fexe bi ngay dund nga def lu jaar yoon def lu jub def ay santaane diine bàyyi ay tere diine bu ko defee nga bàyyi xel ne bés booba bu borom dee ba dekki bu dekkee war a layoo ñaan yàlla mu baril ay yiwam ndax layoo ga mun a yomb ci kawam loola nag du toog di ñaan rek de boo ñaanee dem def safaan ñaan dem def safaan déedéet waaye da ngay jéem di def safaan di def lu dul safaan di def lu baax sax ca itam ñaan yàlla mu saxal la ci lu baax loola le ñaan yàlla mu saxal sa xol ci diine ñaan yàlla mu saxal sa xol ci def lu baax ndax gëm nga ne képp ku dee dana dekki bu ëllëgee dana dekki ga nag la ca aju mooy xiiwal ak ñàkk xiiwal waaw ëllëg bu nit dee ba dekki ñëpp dee ba dekki la fa des rek mooy xiiwal ak ñàkk xiiwal mooy ajjana ak yërmande yàlla yal nañu ko yàlla defal ñàkk xiiwal ga ak ñàkk texe ga loola itam mu ngi fa yal nañu yàlla sori loola bon nga gëm ne ku dee dina dekki bu dekkee day dekki ci teraanga wala mu dekki ci doyadi ak mbugal yal na yàlla musal ci loolu dana tax li nga ci bëgg yow wala li ngay tànnal sa bopp te doomi aadama ji danaay wax toujours ne li bëgg mooy lu koy noppal bu ko wóoree ne wala bu gëmee ne bu dee dana dekki te bu dekkee ñaari yëf rek ka fa ne amul ñetteel noflaay ak coono dana tànn noflaay bu boobaa nag noflaay googu la ko koy yëbbe mooy jaar ci yooni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëm ko bëgg ko déglu ay waxam di ko jëfee ay santaaneem nga def ay tereem nga bàyyi gëm ne alquran mi yàllaa ko wàccee ci moom gëm ne alquran la muy wax yàlla moo ca sara diineem ji gëm ne alquran mooy jubal jëmee ci yoon wu jub xocc jëm ci yàlla gëm ne itam bés pénc mu ngi ñëw te ku dee di nga dekki yii boo ko gëmee sax ci lu baax di ko def incha allah boole ca di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu saxal sa xol ci def lu baax gile saxal ca xol ci diine saxal sa xol ci topp yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam bu yàlla nangoo ñaan dana la jëriñ bés bi nga xamee ne anna allaha yabaasu man yamut cheikh bi waxaat leneen loo xam ne war nañ ko gëm itam ne kama badaahum yaudun nit ñi nga xam ne ñoom la yàlla sos ba mu ko neexee mu sos leen ndax wax na doomi aadama ci alquranul karim ne ko am na jëmmi jamono ñoo xam ne nit nekkutoon dara lu ñuy tudd du doon dara duutoon dara nag yàlla def ko dara kon moo ko bind googu mu ko bind ba pare am fu mu ko jaarale isi ko fii ci àdduna bam neex ko mu jëlee ko fii ci àdduna itam mu dellu taalifkat bi mu ne bokk na ci gëm yàlla wala bokk na ci li war a fas ñu gëm ne ni yàlla dooree bind doomi aadama te jëlewu ko fenn dundal ko bam soob ko mu rey ko ñu dugal ko ci suuf lekk yaramam lekk yaxyam funax nam ko bindee woon ba mu doonu dara dana ko delloowaat noona ba mu doonaat nit ndaxam
ñi nga xam ne seen xel dafa lëndëm te ñuy weddi nit ñi delluwaat dundaat gannaaw buñ deeyee am na ñuy weddi loola am na ñoo xam ne ñoom seen gis-gis ak seen xel ak muuru na ba nga xam ne la ca des rek mooy fii daal ku fi ne defal looy def ku dee rek jeexal nga ndax jamono moo leen di xalak moo leen di rey ku jamono xalak nag rey la nga dee bu boo jeexee jeex na amut keneen koy taseet amut leneen looy dajeeli ëllëg amut moo tax ñooñu moom ca ñoom mbumbaay moo ca la ñuy jàpp la ñuy ooyee mbumbaay ca la ñuy nekk di mbumbaay lépp luy naxasal seen dund ñu ba ko nekk ci lépp luy teeyal seen dund ak nu mun a mel noonu noo ko mën a ooyee ndax diine bëgg na ko ndax diine bëggul ko ñooñu diine ñoom at tewoowuñ ca waaw ñu ngi ca mbumbaay ma rek ndax liñ gëm mooy ku mbir mi raw fii moom boo fi jógee ko jeexal nga dootoo dundaat cheikh bi ne déedéet ab jullit nag duy dundee noonu jullit dafa war a gëm ne saa mu ngi ñëw ku dee da nga dekki te it ni nga xam ne noonu la leen yàlla bindee woon ba ngeen doonu dara ba def leen dara boo leen fi jógee pour mu delloo leen ngeen doonaat dara loola sax moo gën a yomb ci moom loolu tax ndax am nettal na ko sax ci alxuraan karim ne dana leen delloo nam leen bindee woon te bind gam leen bindoon awal marra ca njëlbéen nga sax bu jafe di am moo doon gën a jafe waaye dara jafewut yàlla subhaanahu wa taala abadan waaw nam leen defee woon te nekku leen fi gannaaw boo leen fi nekkee ba jógee fii itam dana leen di delloo si waat waaye ci natteeli doomi aadama boo ko doon xool lu fi ne yàqu nga defaraat ko moo gën a yomb defar ko te jëlewu ko feneen lu ci mën a ne yàlla moom dara jafewut ci moom moo tax ba ñi fi nekk te dee nam leen bindee te dara amuloon rey leen buñ doonee dara dekkaliwaat leen itam ñu yëg ne loolu dana am bon bu nit ki yëgee ne bu deeyee dana dekki te nam leen sosee woon bañ doonu dara noonu la leen di sosee waat loolu itam doomi adama war na koo bàyyi xelam bu baax a baax a baax a baax dina ko tax mu bàyyi xelam ci diineem dana tax mu def santaane yàlla dana tax mu tënku ci lépp loo xam ne tënki diine la lépp lu diine ne bu leen ko romb du ko romb lépp lu diine ne bu leen ko jalgati du ko jalgati lépp lu diine ne def leen dana ca nekk loolu la koy jëriñ di bàyyi xelam itam bu baax di bëggal boppam kërug teraanga ëllëg yii yëpp loolu la koy bàyyiloo xel ndax kat ku xam ne di nga tajee koo xam ne daf la war a fay li ngay liggéey di nga fexe li ngay liggéey doon loo xam ne lu set la lum gërëm la moom ndax lam lay fay mun a doon loo xam ne lu doon la looloo tax mu ne war naa bokk ci li ñuy gëm ne wa anna allaha subhanahu daafa li ibadihi almuminina alxasanat jëf yu baax yu rafet yi nga xam ne moom la jaamam ñu ko gëm moom yàlla di ko def bu ëllëgee yowmal qiyaam daf koy fulandi fulandi bi yàlla nag yàlla rek a xam num day waaye ñun ci doomi aadama yaa fulandi bu gën a tuuti mooy nga def benn mu jox la ñaar wala nga jox ko benn mu jox la ñaar waaw jox ko benn mu jox la ñaar loolu mooy fulandi bi gën a tuuti ci ñun doomi aadama yàlla nag fulandiim moo xam num day waaw dana joxe benn nga jox ko benn mu jox la fukk waaw benn mu jox la téeméer benn mu jox la juróom-ñaari téeméer juróom-ñaar fukk moom ba lu ko soob subhaanahu wa taala nga def benn rek mu jox la lu ko soob waaw amut fu mu yem looloo tax jaam bi war naa gëm loola nag mu ngi ci tabeeg yàlla ci mbaaxug yàlla subhaanahu wa taala ci joxeem ci bëggam ku ko gëm di ko topp ci bëggam jaamam bi di toroxlu ci kanamam ci bëggam jaamam bi jaamu ko te sellal jaamu ba looloo tax bu defee yiw daf koy fulandil yiw woowule jox ko ci lu bare loolu itam jaam bi war na koo gëm ne ci dayob yàlla ak mbaaxam bu jaam bi ko gëm su defee lu baax
daf koy fulandi loola le defal ko yu bare moo tax am na ci boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy bàyyi xel wax ji te gëm ko te ci ñaax ñeneen dañuy wax ne bokk na ci sàggante benn fukk nga fexe ba benn gën koo bari wala mu gën koo diis loola ci sàggante la bokk. liñ ci jublu mooy firil la lu baax loo defal yàlla bam nangu ko benn bu ne fukk la cay fay. boo ko defalee lum gërëmut nag mere la ca ba bindal la ko benn bu ñaaw bi nga def benn bu ñaaw la koy bindal. waaw boo fexe ba sa benn yu ñaaw yi benn bu ñaaw mu bindal la benn bu ñaaw mu bindal la benn bu ñaaw nga sàggan ci lu baax lu rafet li nga xam ne boo ci defee benn bindal la fukk nga fexe ba fukk yooyu gën a néew benn yii. am nañu bàyyi loo xel nit ñi ci place bi borom xam-xam yi ne kooku daal koo xam ne nag sa benn gën naa bari sa fukk kookale moom sàggan na lool yan yàlla musal ci loolu. bon jaami yàlla yi nga xam ne dañ gëm yàlla suñ defee lu baax yàlla koy fulandi loolu tam war nañ koo gëm loolu danañu xiir ñuy def lu baax buñ defee benn yokkaat ci beneen buñ defee beneen yokkaat ci beneen incha allah. di ko calculer suñ calculer ñun doomi aadama waaye nag yàlla mbaaxam moom romb na foofu comme daf koy fulandi te xamuñ fulandi ba ñaata la waaye daf koy fulandi dana tax doomi aadama bi lu baax lu mu sóobu rek bu ca defee benn yokkaat beneen bu ca defee beneen yokkaat beneen bu defee beneen yokkaat beneen. wa safaha lahum bit tawba an kabairi as-sayyi'at ñi nga xam ne dañ gëm yàlla tam di def lu baax mu di leen ko fulandil bokk na ci beneen tonow boo xam ne ñu ngi koy am te tonow mooy yokkute waaw boo xam ne yàlla dina leen ko defaral mooy ne buñ tuubee buñ defee jëf ju ñaaw ju mag jëf yu ñaaw yi dafa am yu mag ak yu ndaw waaye ñii nga xam ne gëm nañ yàlla tey def lu baax buñ rëccalee ba def jëf ju mag ju ñaaw buñ tuubee dellu ca yàlla dafay nangu seen tuub daf leen di jéggal loola. tuub ca yàlla nag du rek wax def dara wala nga wax dara ne astaghfirullah maa ngi jéggalu yàlla rek génn ca dellu tàbbiwaat ca benn la nga neewoon wala lu ko gën a ñaaw wax lu ñaaw ñu ne sëñ bi nga ne astaghfirullah mu jeex nga waxaat lu gën a ñaaw li nga waxoon bu njëkk wala nga def lu najoore wu rëy ñu ne sëñ bi nga ne maa ngi jéggalu yàlla de jógee ca loola defaat weneen najoore wu ko gën a rëy loolu du tuub mooy ki nga xam ne boroomam lii mu daf koy rëccu waaw dafay rëccu yedd boppam rëccu mooy nga yeddu sa bopp lu tax ma def lii andi xam nga lu ma dugal ci lii seytaane la nangam nga yedd sa bopp jaaduwul nga di ci tàgg waaw boo yeddee sa bopp loolu mooy bu njëkk bi loola nga xam ne nag moom nga def nga ba ko waaw léegi nga koy ba yedd sa bopp lii day war ma ko def waaye nag léegi tam nga koy bàyyi waaw bu ko defati mukk dogu loola jeexal ci parce que doo ko defati boo ko bàyyee léegi gannaaw boo yeddee sa bopp muy ñaar ñetteel ba mooy nga def sa kóllëre digganteeg sa borom ak sa bopp ne lii lu ñaaw lii nga xam ne edd naa suma bopp ne jaaduwul pour ma def ko banaa ko waaye nag kóllëre gi ngay fastanteen mooy nga ne dootuma ko defati mukk waaw loolu mooy tuub gi nga xam ne incha allah bu ko nit tuubee dëggu ca jàpp ca bàkkaar bu mag ba mu def yàlla dana ko jéggal bokk na ci bàkkaar yu mag yooya bokkaale yàlla shirk bokk na ca naan sàngara bokk na ca njaalo bokk na ca daw xare lislaam taxaw nga daw bokk na ca lekk alali njirim waaw ak yeneen yoo xam ne boroom xam-xam yi tudd nañ ko leeral ko taalif ca sax ay téere yoo xam ne ci bàkkaar yu mag yooyu lañ ko taalifee
bu fekkee ne xëccoo nañ ci yenn sax ndax bi bàkkaar bu mag la bi du bàkkaar bu mag waaye lu ca mën a ne ñoom ut nañ seeni yoon ak seeni qawaid ak seeni dawaabit seeni tënk yu ñuy tënk lan mooy bàkkaar bu mag bu boobaa luñ tudd ne lii bàkkaar bu mag la dinañ ko indil tënk booba tënk ko ca ne la lii bàkkaar bu mag la ngir nangam lii bàkkaar bu mag la dalil la mooy nangam ñun fii liñ fi soxla mooy wax ne ki nga xam ne gëm na liñ waxagum nii ba egsi ci ne ñu baax ñi gëm yàlla buñ tuubee yàlla dafay nangu seen tuub faral leen jéggal leen seen bàkkaar yu mag yi ñu defoon loolu foofu lañ toll bàkkaar yu mag yooyu ku ko def te gëm yàlla te nga tuub gi danaa dellu waxaat ni ñuy tuubee mooy léegi nga yedd sa bopp bàkkaar booba nga ba ko léegi ñetteel bi nga fas yéene dootu ko defati mukk lii mooy tuub gu dog waaye maa ngi jéggalu yàlla génn ca defaat ko wala astaghfirullah noppi defaat ko loolu du tuub bon bàkkaar bi yàlla di jéggale ci tuub gi mu koy jéggale mooy tuub gi ma la wax nii insha allahu taala yal na yàlla jéggal suñu ñaawte wa ghafara lahum as-saghaa'ir bi ijtinaabil kabaa'ir dana leen defal itam ñi nga xam ne dañ gëm yàlla bu leen di jéggal ñaawteef yu ndaw yi su fekkee ne bàyyi nañ ñaawteef yu mag yi itam loolu itam beneen buntu la boo xam ne yërmande yàlla la nga gis yàlla ki nga xam ne moo ko gëm ni mu ko fonkee bu defee lu baax mu fulandil ko bu defee bàkkaar bu mag jéggalu ko te dëggu ca mu jéggal ko bu bàyyee yenn bàkkaar yu mag yi defu ko sax defut bàkkaar yu mag ba ne yëpp defu ko waaye am na yu ndaw yu muy juum yooyu itam yàlla daf ko koy jéggal loolu njéggalam yàlla la yërmande yàlla la ci jaam bi gëm yàlla loolu bénéfice la njëriñ la ci gëm yàlla yal na yàlla defal gëm yàlla yal na yàlla saxal gëm yàlla ci suñu xol yi allahumma habib ilayna al iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar rashidin allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin يا سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي شمر وكن للعلم دوما